mu jur ay industrie mu jur élevage bi gën koo yaatal loolu mooy ci point séant yu programme bi ci la bokk te loolu bu ñu ko mënee pour ñu mën koo def rek il faut ñu maîtriser ndox mi nag la maîtrise de l'eau parce que ñun xam nañu ci ay baykat lañu waaye nag bay ñetti weer nopplu juróom-ñeenti weer taxuloo dul am réew bay da nga koy def perpétuellement ñetti weer yu ne nga récolté jëw jiyaat ñetti weer yu ne nga récolté jiyaat loolu mooy tax li nga récolté nga transformé ko ñun am nañ chance su génn Sénégal am nañ chance su dugg biir Sénégal de Casamance à Kidira def nañ ko xam nu dëkk bi taxawee li fi yàqu ci mbay présentement ma lay wax nii rek ci tool sunu tool yi nga xam ne li ñuy produit bariwul ci soble mi ngi yàqu parce que ñoo ngi ko jaayee le kilo léegi 250 300 te normalement soble bi jeex soble importé bi ñu doon jeexal 800 la mu ji woon 1000 francs alors que ñun sunu baykat yi mën ñoo àgg loolu lu ko waral mooy dañuy ñoralandoo bu ñoralandoo bëgg koo jaayandoo benn yoon amuñu fuñ ko denc ou bien amuñu nuñ ko soppanteel ñeneen te développement moom duñ ko lu mu la mën a wax loon koo xam da nga jël say matière première di ko génne mënoo développé lii idéal bi mooy matière première yi li fi nekk ci phosphate li fi nekk ci cuivre li fi nekk lépp buñ ko doon exploité au Sénégal fii tasaat ko def ko plus-value dem jaay ko bitim réew moo rendement génne ko dem jaay ko ñoom ñu defaraat ko ay produits ñëw diñu ko jaayat lu gën a cher loolu nag loolu la Mamadou Lamine Diallo di xeex di ci contre ko moo tax ñu bëgg def industrialisation nga xam ne Sénégal da nga fi à part de Sénégal da ngay industrie yëpp day ubbeeku boo industrie yëpp ubbeekoo nag boo xale yi dem liggéey dootuñu mbëkk dootuñu def dara mais am na lu liggéey boo xam ne aussi nit bu ci nekkee porte de sortie rek la koy def parce que booy li ñu def ni lépp yoon wu ñu jaar pour am 200 000 300 000 pour jàll gaal gi dem la te loolu du solution pays pour développer ay jeunes am ab jeunesse moo ko développé la surtout ñun am jeunesse boo xam ne on a plus de 60% ay jeunes yoo xam ne amuñu 35 ans 75% ay bras yoo xam ne sûr mais loolu lépp tamit mooy li ñu wax rek industrialisation mais